ki ni ben way la bo xamne duma la wax lumuy liggey parce que mom beuguko té amna lo xamanteni ji boko defé da ngay sagge sak même pas mom mais ñi bokku ci lool ñu liggey ñu bokku ci corporation mais mom dal liggey na ba wacc arrêté ben taxi waaw wax ko fi mu jëm ñu waxale mu dugg mu né taximan bi bo rombé fofu non may ma jënd ndox ak cigarette taximan bi nako non yor na ndox genn ben bitel kiren mom non la ko xéno la koy waxé jox ko mu naan waji naan del la ko né ko merci mais gis nga bi mu téggé bitel bi ci la noppé xew lu xew ci xew lu xew ci jamono xam li xew ci jamono exactement néna mom dal dafa yewu yewo ci kër bo xamné ben neeg la ñatti jigen tim ko djel téléphone bi composé ci 17 djel bi composé ci 18 né ko ñaara mëna am nga défanté ko ak ñun bañu woté ndax ñu doon violé parce que suñu kër nga nek ñetti fan waji nek ci xalé yu jigen ñew na fi mi dox di ñew fi daf doon jappandu déglu ko nga ñewon sét ñu lan moy sa problème lan mo la arrivé ah man dañu man lay dama jugé won ligéy mo wacc ay boru directeur lay ma jugé fofu di jël taxi pour ñu bisi dem sama kër xolé sama waju lay ma ñëw dugg ci taxi bi taxi man bi waxal nañu ba duggo ma dugg tok ci ganna auto bi bu ma dugg nak yoron na sama téléphone ak 63000 francs lay ñu dem départ ba ci kanam nak man mo jëne ndox mo ne ma xamna ndox ci bi auto xaar ma mel ma jox ma benn bouteille kiren bu ndaw demi kiren ba ma nané bouteille kiren nak sa gëjë sante sama bop ba ma yew ñetti digeen ñoma tim ñetti fam yu am yaram ñoma tim ñama nak bo seyul ak man bo seyul ak ñun dañuy yox au vieux te xamna ni ak situation bu mu demé ak fi ma fekk lolu ko dem ni def mako bi la gëm da bu ñu ko tan suñu resa wax sax dañu gëm parce que man duma am deug mu ma ñew bisen kër tay bañ démé nak ma sé ak ñoom nit ñama sé ak ñoom sé ak ñoom jëne bobu yëpp ma ñoom ñoo nekkal fofu mais bama sé ak ñoom ba paré ba ay bama xawé son ma né dama ñu baama ma nopp ma nelaw yew fekk ñaan ñu tok sama bop ñaan ñu ma ñoom ñu nekk fa nekk fa ba ay fayal yi bama tédé nelaw tamit fayal yi ay 4h du matin bama yew bor yu laa wara jot bama yew ma gisé ñu nekk juroom sama kanam juroom ñoom ma ñoom ñoo nekk dimanche journée gëp ma ñoom ñoo ko nekk ba lundi lundi gi la ñaar ñu dellu ci waat ñaan ñooñu kenn ki moom jàpp naa turam su bëggee tam mën naa wax turam rama la tudd kenn ki rama la tudd parce que kenn fan bi ba muy ñëw di fëgg da ko wax rama ubbil ma maa ngi dégg mu kanaan rama ubbil ma si la ko ubbilee ñu dugg ñoom ñaar ba ñu nekk fa mag ñoom ñu nekk fa dimanche bi toute la journée dama toute la journée ba xaalis bi ba ma sonnee man leen bàyyi leen ma noppaliku après ñoom même nit yi mag ñoom ñoo nekk lundi bi en plus on est resté le lundi encore jusqu'à pareille heure. On a sonné de l'ignan à l'ingriala. Son aïe baille mon monopole. Ni baille moi. Après, nous avons mal à l'écran. On l'a dit, madame, je me l'ai dit, C'est la gadie au temps. L'écran, nous avons dit, madame, tu es au début. C'est la gadie au temps. C'est la gadie au temps. 4h du matin. 4h, 5h. Parce que maman est douce. Maman est douce. Nous avons dit, nous avons dit, maman est douce. Maman est douce. Côté yof océan. Yo passé en ganaw plido bi bama guéné talib bi gën ci la gis plido bi sama kanam ma arrêté taxi waxale ak mom yob ma sama kër sama jabar gën fay taxi man amna jabar sama yaay ak mes sama kër té sama liggéey tamit amna lo xamné permettre mako absence non justifié ñun dañu kay justifier té amna yo xamné bu ko aduna bi yégué sama dab dana yaaku dootuma jar ci dara fi ma dëkk dootuma jar ci dara fi ma liggéey yalla xamna ne bañ ko ñu defat ni ma def ni bañ ko leen ko def ñeneen motax ma ñew fi taxal den ko wax te suma sañon mom li ngeen jallale ko ndax dekk bi grawn grawn ci yow ci gattal ñaata fam nga sexal ñom ne juroom lañ mais ñaan ñom ñoy ëpp ñu fay nek ñaan ñi la ëpp ñu fay nek ñom ñep ba tata ñom ñep juroom lañ parce que mësuñu changer kanam ñom juroom ñoy dafa changer kanam ay mag lañu wala ay xalé tay bo leen doon jox âge à peu près ñaata la ko ci gëna nek xalé mo wara am ay 32 ans 33 ans parce que man may am 30 ans té ko xam lay mo mak ko ko leen ma leer yalla né mo mak ñam kon bop ay xam na ay 40 ans 30 40 ans la entre 30 ba 40 ans la ñi am ñu la ci xal ñom doon nga protéger
doonu ma protégé wu parce que ñoom ñoom ko doon téré ñoom daan ñu ma andi sa protection loolu laa ko daan sécur ñoom léegi mais après est ce que dem nga hôpital parce que xool ndax wàllu ñu la feebar wala dara dañ instant yi fi ma toll dama yeewu bi ma jugee sama kër ba ma yeewoo direct fii laa def xalaatumaa dem fenn instant yi fii laa def directement parce que bañ defaat ko keneen tey ci journée bi moo tax ma ñëw fi directement. Ok, nee nga mat nañu juróomi femme tey buñ la waxoon nga ko maanaam nga comptabiliser nombre de fois yi nga ko def foofu noonu ci journée boobu ci ñoom juróom yëpp ndax di nga benn idée ci ñaata yoon la ëpp na 100 fois de li ma def ak ñoom foofu juróom ñetti fan yooyu noonu ñoom juróom soo bëlee 100 fois de moom jege na ko sama waaj mais sans coup bëri na de sama tànk yaa ngi nii mënuma sax dox sax mënuma ko damay escalier damay jàpp lu ba yéeg ma jàpp lu ba yéeg ba ci kaw te xamoo fan la exactement amoo benn idée ci ban zone la ban localité xamoo ci dara dama foog kañ sen kër gi moom nu mu mel ñu ngi ko tabaxee maa ngi noon jéem a xoolati biti mais amuñu fenêtre biy gën ci mbedd bi ñun seen fenêtre yi ci biir kër gi la joxe te ci biir kër gi boo xoolee tamit donc bu ñu ubbee bunt bi boo gisee couloir bi ngay gis ne couloir bu yaatu la néeg bi dafa am toilette ci biir néeg bu ngande la am toilette ci biir am na couloir bi nag boo xoolee seen couloir dina yaatu di nga xam ne fii du cité yu ndaw yi boo xoolee foofu moom baax di nga xam ne fii du cité yu ndaw kër yi ndawul. Olof lañ doon làkk wala français wala beneen làkk olof ñëpp olof lañ doon làkk kenn ñun ñëpp ñoom juróom ñëpp olof lañ doon làkk à part Ramadou gàtto ci beneen tour non non daan ñoo wax seen tour kooku moom xam naa rek rëcc la rek ba muy ubbi lu ba muy ubbi lu bunt bi dafa rëcc la rek mais ñooñ moom doo dégg sax ñu wax seen tour ñu sax wax ñoom wax di bëri yow wóoru la est ce que bi ñu doon séq ak yow filmé nañ la pour après def koy image pornographique yooyu wala loolu seetlu woo ko non non loolu moom seetlu moo ko dëgg saa lu ko daal xam naa ne bañ may njëkk ba may premier jour ba ma ñëw bi may menacé kenn ki dafa teewoon téléphone woon ma composé 18 ak 17 yëpp dafa jël ñaari téléphone rek def fii 18 def fii 17 ne ma boo yóoxoo ma woo sa peur boo police nga am problème nag loolu ma wax ni jël ñaari téléphone yëpp tee woon ma ko dama numéro yaa ngi nii boo ci yuux may woo ñaari ñoo fekk la fi jël la te ñun ñoo leen njëkk génn ci biti. Léegi taximan bi la jox ndox mi moom moo la drogué après nga mandi di nelaw mu jël yóbbu ci booyu. Kooku kañ moom kooku yàlla na ko sama ak dar taximan boobu li ma yàqal yàlla na ko sama ak dar sama jabar xamu ko sama yaay xamu ko sama mbokk xamuñu ko sama xarit xamuñu ko comme bugguma sama der ba man li may sàmm mooy sama dar ak sama deru jabar laa njëkk sàmm. Réew mi de wóoratul dana war de lee illee lee sonn na de c'est ni ko gis xam naa ne sonn kon dafa jóge ci yow war a dem hôpital dafa yeewu rek ñëw dégg ma ne bi muy dox te doon jàppandu te su ma la waxoon maanaam ci lan lay liggéey waaw loolu du baax voilà nga xam ne li tax ñu changer voix bi moom dafay ragal sax liggéeyam yàqu am na détails yoo xam ne xëy na buñ ci duggee nit ñu bari dañuy xam moo tax waa mais moom ne dafa am liggéeyam yàqu nee naa ko nag demal ci li ngay liggéeyal nga wax leen li lay arrivé ba ñu xam ko voilà bu boobaa même bu fekkee dañ lay dàq sax mais au moins ñu dàq la ci dëgg parce que mais nag njaay mais nag njaay ci liggéey boo mënti nekk boo ak sant boo bu fekkee nga toog 3 jours liggéey woo am absence 3 jours da ngay joxe ay explication justifier mën na ko wax justifier sa absence mën na ko wax na moom toute façon na dem wax rek bu fekkee dëgg yàlla xam na bu fekkente ne dañ ko dàq mu xam ne fa la liggéeyam waroon a yem buñ ko comprendre bàyyi ko mu continuer mu jàngee ci rek mais njaay kii mais quand même na dem wax ay kilifaam li ko téyewoon voilà loolu laa ko conseillé kii li mu wax nii bu demee hôpital ba pare non kenn du ko ci dàq kii li mu wax nii kenn wax kenn du ko ci dàq na wane ay preuve que ni li mu wax dëgg la rek da leen yóbbu ca kër gi non mais bon kër ga su ko xamee mu yóbbu leen fi muy wax nii tey buñ demee hôpital danañ xam ne kii dañ ko abusé mais nag ci li muy liggéey su ko waxee affaire bi day leer de ah loo ci dool yi joxee détail waa daa waaw mais donc xaw donc daf ko war a wax pour que affaire bi leer en tout cas daal man li ma am pour lii daal ku jël taxi waaw mu jox la café wala jox la ndox bu ko naan yéen taxi man it client bu dugg jox leen boisson wala bu leen naan li ngeen séq mooy mu yóbbu la nga egg nga fay ko ngeen ñaanalante dem gis nga terangay Sénégal nee nañ sa pays de la teranga mais teranga ji daa rax lii comme teranga ji daa rax nag na ku nekk yemale sa teranga ci sa bopp dëgg la de dëgg naa dégg c'est la même chose que moom gardien moo gardien yi ñoo yam bayil gardien da nga ñëw baan doo fi tudd gardien non non dama leen non soit nga dem xooli Daoudou Diouf mu jox la émission spécial gardien nga fay traité plein de seen cause déglu ma lii dal li dal kii day dal gardien yi waa nga bàyyi ba mu dal leen Ndiaye déglu ma rek damay ma c'est la même chose dañ koo drogué gardien yi dañ lay fekk nga toog
ben way aba ñew yor ben mbuus alors numu démé sawa sawa li dé banana la fekk dañu piquer banana yi nga lek ko nelaw ñu dugg fi ngay garder roñ lepp yobbu xam nga li wax mo li cause bi waaw boy garder lu ne te joxoko lu mu lek waaw lu mu gis lek ko waaw lolo tax non problème bi li problème ñi jël gardien yi di len yobbu ñuy garder waaw nañu len di jox lek gu doy gu bax c'est que li ñi nga xamne ñom lañuy monter seeni kër ñomit nañu xamne yewu ñu xër te xar ci buddu kër gi ki garder nit la doomu adama la ñom li ñuy lek ba koy dessal 10 touri ñu ci jox gardien muy lek c'est que li len di garder lo modul yoon mais ndjay 12 heures de temps ndiayo ngani waji 3 jours la def ci fam 3 jours la fa def 100 ngani mune 100 fois 100 mais comme xamna ne dafa doon mur xam nga doon mur di wax doon mur motax mune 100 mais non 100 bu doon 100 mom après bu xeye fuñ koy sul lañuy wax mune mom 3 fois la fekk ci après yeen ñaar fekk ci après yeen ñaar fekk ci neena nak limu deg moy amna ben femme bu doon fogg nan ko rama ubilma donc xamna ne femme bobu rama la tuddu keur gi nak mune la fan la xamul ben carte mom dal dem nañu bimu ne dama xif ñu jox ko mu lek lamu lek ci la nelawate ñu sané ko fi yof océan ay 4 heures du matin mu yegg kërëm teud nelaw ay 11 heures mu ñëw fi ñay man ak yow ñoy waxtan salam aleikum yaangi ni ñetti fama ngi ni numéro bi numéro 17 la numéro bi numéro 18 la lima lay sante boko deful dina wot ci ñaari numéro yi 3 femmes ñi ngi sa kanam taxaw yow bu doon yow ñay ban réaction ngi dikam dum ko def doko def suma neexul duma ko def boko bu la neexul wa duma ko def nañu wo ci numéro bu len neex ci numéro buñu neex acci ban nañ doxal leg leg da ngay deg nit na la xawma len neew nit boromu tour nga bo defé li dañuy wax li man len def len yalla xamna aba bo ne mohammed ndjay mi day mandi te yalla mi ñu sak xamna ne mohammed xamul nu biteru sangara di mer mais après legi man ban affaire la may def en tout cas li war nañ ci baye c'est xeyna mom xelam mo tollu fofu ak fu muy liggey en plus aussi ñu ñew fekk lum bon tay bu ko waxone ñu fekk ko ci kër xalé yu jigen yoy dañ koy jël door ci kasso bi ba fekk ñuy mëne enquête xamna lool doon bañ en tout cas en plus 30 ans la am aussi nañu baye xel ci lool bu baax dal nañu baye xel ci réew mi suñu réew mi ngi yaqku baax ci top xamago de